asalaamaaleykum nii la ma eewoo tey barka alxuraan kanam ga leer sourire ba rafet ba ñëwee man daal tey nii la ma eewoo ndikkeewu ma sax ndikkeewu ma te dama daan jël benn kaasab café rek in naan pour man ndikki na ma sax depuis ñu jël réew ba tey loogu rek la ma daan dee mais tey laalu ma ndikki ça veut dire que ne mën na maa eewu mu continuer ma la eewu dul ma ndikki ma xool la gën a fii loolu la maa ñaan te yàlla na ko yàlla def te yàlla na ko yàlla defal patriote Sénégal yaay gépp rawatina nag patriote yi nekk yi diaspora dimb nag xam naa ne am na yenn patriote yaa xam te ne tombé na ya si fekkee ña si boole ñoogu dañu ñëw vacances ña tombé si mbir mi maanaam fête nationale jeunesse bi avant tabaski avant nu beneen a fête nationale la ñëw mu la tabaski si jàmm salaam ñun dañu danoo feetuwaat insha allah mais nag bi balaa noo tabaski ji nu bàyyi daf ñu jox ab yóbbal te foog na ma ne yóbbal googu noonu patriote yi adduna yëpp la ko jox emaleew ko Sénégal njaay kase Afrique yëpp la waxtaanal si kenn ka si nekk si patriote daa war a xam la la saw droit baa ko xamee ba noppi indu la sonal si dara nekkal si li war nekk si sa diggante yàlla loogu daal leer da ka war dimba sil ma taxaw am na ka nekkoon si ma ginnaaw benn patriote ne ma aw bëgg na Ousmane Sonko ba doo dee fii ma nekk ba dee daganoon léegi ma dekk ndax dama gis seede téléphone jëmma ja taxaw ay guni yi lëmma nokk si suuf ut sëppuña la waa ñoom ñi di la diglu nuy xool la fii ñu bëgg a yóowu mënuñoo wu yóowu ndax jëmma jooju dañ ko respecté ba ragal ka dañ ko respecté nun ba mujjee kee ragal bëgg ka dañ ko mujjee bëgg ba mujjee kaa ragal ba bu ñu dexee benn affaire sax danoo xalaat ba nu xoolee nii problème yi dikk na noogu la kilifa noogu laa mel say doom bañ a juumee u taxaw carrément ne ni diin juum tey diin juum ëllëg bëggatuma lii te balin si nekkati opposant yi nag dañ leen ko ñaan jeunesse opposant yi dañ leen ko ñaan ñun Sénégal noo ko bokk balin taxawati si suñuy réseaux sociaux yi la saaga nuy kilifa nu kilifa balin taxawati di ka saaga ndax dañu aaye nun nu saaga te moo la nu kilifa tey moo la nu kilifa ëllëg opposé wu leen ba mu nii sin droit la waaye réseaux sociaux gi nan si nekk si jàmm ak salaam mënu leen ko nu xool nanu dex ak in parce que nu bàyyi daa wax ak nun saaga gi nun mënatuñ ko dex daanuñ ko woon des sax du woon du saaga gi moo la nu objectif du woon saaga yooyu ak njakkantey keteme xaawintey sutura loogu du adduna loogu du woon nun gunuy Pastef du woon ñun gunuy Ousmane Sonko du woon ñun gunuy président Diomaye parce que ñun li woon suñu objectif moo la xool nan la ñu foxatee réew mi tegu fi liggéey ko si jàmm ñëpp ñi si bokk ka si nekk la si ndable u lekka si adduna gi yëpp mën nañu see lekka ñun li nu moom ñun Sénégal li nu am adduna gi yëpp baa xoolee mën nañu see lekka nekk dañu la see copp as tuut jox la u xool ndax doo jiima développé wu nu bàyyi nag daa taxaw nu bàyyi la moom rek la nu bëgg nu papa rek la nu bëgg Ousmane Sonko ma sell la ni borom dégagement ba fi clair bi borom wax ji nga xam te ne du fi jot lam la wax dina la indilaatal ay preuve baa liñ la xaar nee na ab VAR si moom doo liñ ko gis kon noppalu leen waa ASC VAR gi association bàyyi leen di nu saaga nekkalin seeni business nu nekk sunuy business in xool ndax doo leen mujjee ñëw in arrangé wu si sunu ginnaaw wala nu àndandoo in jaxasoo in liggéey dëkk bi askan wi arrêté les insultes parce que nun dañu bëgg nu bàyyi la nu bëgg balin ka saaga balin ka waxati la wax ja ñaaw parce que dañ ko bëgg te xam na lu fa mu bëgg yóbbu ay doomam xam na lu fa mu bëgg yóbba kon jàppale leen ñu in nekk si ni business in politique sin politique sax si nab système ñun ñu jël nu politique àndax nu bàyyi àndax nu yeneen i bàyyi àndax nun si suñu boppa nu jigéen ñee góor ñi rakka yi papa yaaye ñëpp ñun ñu jaxasoo nu xool ndax doo leen mujjee ñëw in nekk si suñu ginnaaw dëgg rek moo fi nekk doo leen ko bëgg a digg parce que dëgg gi moo la dëgg fii ab defet dul fi am lim ñu aaye la noo bàyyi li mu bëgg a di ñu dekk loolu la noo dee ñun ñëpp la bay foofu la mën a daanelee bay gi ñun ñëpp la bay xool leen dëkk ba ma mën a dem rek i sànni ma fa ma bay mu ji tàkk kon ka salee li dundagul
te pour salaire yi Guinée faaw dem u bàyyi laa am u dekk sab salaire point final ba fekkee ak napp la géej gi jege na ma may mbokk ay lébu la ya jin lin ma de ab mool ba jegin rek mu jiitat man nappa la ma naroo i yóbbul ma waa kër ama boppa i daal di am salaire Sonko ala ndaanaan dama taxaw jël ma bët nii hulli ma la déglu la léew la wax mu la dugg si ma biiram noppa la jaar ci ma biiram xol kasi nekk ala développer sa bopp kasi nekk a yor sa salaire ab bopp waaye kasi mën a jàppale sa bopp jàppale sa moroom nag u dekk foogu la Sénégal toogul